xam sortu kalsara gannaaw julit farata bu ne nga jang ke euf ke ci sa baramu de yi wërele kak sa beut ku koy def du gumbu mu fa pare nga jang ke euf ke ci sa tenk ray ke sa kanam sa beut du gumbu mu ila yu midde ay beut yu ngay patwal lay jëm ngay du patwal mom sortul kawsar ku kay jang ku ne sunu borom dana sore ci sa jëm njaqal ak bir du mu reey reey di la reey di la wut do ci japp mu tax balay ak sunu borom dan la ko fajal inshallah sotu kawsar mu am fuy metti nga jang ke euf ko sa loxo diko faray balay yaag da ngay yeg ni sadd ak lu metti ba tartam inshallah rabb nenañ kuy teud limoko ba fajar sun borom ci bopam mo lay samal bopam ba dar du la man lo dar du man aksi ci yow mom sortul kawsar nenañ ku kay jang guddi iblis du la meuna fir muk te du la meunal dara yit ndax dalay daw sax te do lay jage mom sortul kawsar te sirru bi mi ngi ci bir muqaddimatul khidma manam qasida bi mo ris mo bari ay mbir nenañ sortul kawsar soko binde xale boko takal insha allah du de ci ndaw te xale bobu kenn duko sacc comme yi xew leg di sacc ay xale soko binle takal ka sa dom xale bobu kenn ko sacc mu soko jang ñen fukki yon ak ñet 43 fois gannaaw jullik farata gu ne nenañ sun borom ci bopam moy wuñi say ñakar mom sortul kawsar nen ku kay jang 55 fois djuroom fukki yonu djuroom gannaaw julit farata yalla dina fajj say aaju insha allah sortul kawsar ku kay jang 240 fois ñaar témèr ak ñen fukki yon yalla dana jëmbat ci sa zahir ak sa batin at-taqwa taqwa allah wa dafa dul sa jëm sa zahir ak sa batin ragal yalla dana ci nek ba fess ci del bay fess ba fay ku kay jang ci limbo ndax bu len faté ni da neexna deg ndax 240 mo japp lam yelid wolam yulad nenañ ku sortul kawsar ku kay jang 129 fois témèr ak ñaar fuk ak juroom ñeen muy limu latif yalla dan la defal lo dug am ci ndam lu mën ti do lo dug rek am ci ndam inshallah